xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm Saint-Saint bi di Buzz 221 HD kii di Zahra Iyane Thiam di ancien ministre de la microfinance ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di samp akub laaj daal di koy jëmale ci taxawaayu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci benn décret bu mu war a daal di génne obligatoirement jëmale ko ci élection locale yi ñu ma daal di amal ci réewu Sénégal si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Zahra Iyane Thiam ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi ci élection locale ak législatif yu ñu waroon a daal di amal ci réewu Sénégal ci atum 2022 ne président Macky Sall le 21 juillet 2021 la génne woon akub décret daal di siy jàpp bés bi nga xam ne moom lañ ci waroon a daal di amal élection yooyee ne maanaam juróom benn weer avant ñuy daal di amal élection yooyee le président Macky Sall génne woon décret présidentiel am boobee waaye nag ne waa parti bii di Pastef bañ nekkee woon ci opposition bi dañ daan ŋàññ jëfinu président Macky Sall boobee di daan wax naan président Macky Sall dafa yéexal lool daal di génne décret présidentiel si bi nga xam ne moom lañ daal di fixé date élection yi te ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey génnee gut décret présidentiel si bi nga xam ne moom la ñu war a daal di amal élection locale yi en 2027 ci réewu Sénégal te ne date bi nga xam ne moom mooy date limite bi mois de juin la waroon a daal di doon te ne waa parti bii di Pastef ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ daan nekk ci opposition bi dañoo waxoon que ne loolee dafa gàttoon lool bañ ko jàppee donc ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ngi koy laaj lu sabab ba tey génnee gut décret présidentiel si bi nga xam ne moom la ñuy daal di jàpp bés bi nga xam ne moom lañ fi war a daal di amalee élection locale yi ci réewu Sénégal ci atum 2027 bi ñu jëm. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.